salaamaaleykum sama gars yi siyaara naa leen si loo leen nekk bàyyi na nga am jàmm man la coach Serigne bon tey damaa ñëwaat une thème bu am solo muy lan tey damaa bëggoon a wax si ñàkk nelaw maanaam manqué ay nelaw ak tamit ñàkk nelaw guddi maanaam am solo gi mu am solo ci suñu wàllum wér-gu-yaram ak tamit soo manqué nelaw problème yi mu la mën a indil ci sa wàllum wér-gu-yaram ak lan moo tax ñuy nelaw bu guddi jotee lan moo tax ngay sentir sonn lan moo tax ngay sentir bëgg a dem nelaw yi di óbbali et cetera bon lan moo tax ñuy nelawee maanaam suñu yaram bu njëkk nga xam ne lamp yi bëriwul woon bu njëkk lamp amul woon nga xam ne bu njëkk nit ñi dañ daan taal dañ daan xambu léegi nit ñi bu njëkk boobu noonu jamono jooju noonu 19 heures bu naaju daan dugg rek ñu dem tëddi ñu dem nelaw yi seen yaram daal di daf pour ñu dem nelaw yi loolu lan moo ko waral dinaa si ñëw mais léegi boo xoolee jamono ji lamp yi dafa bëri jamono ji da ngay guddi day jot sax maanaam dëkk yi mel na bëccëg lamp yu leer naañ extra lan moo tax bu lamp amee du ñu nelawi ak lan moo tax maanaam bu lépp lëndëmee rek suñu yaram daf ñu dem nelawi lan moo ko waral loolu dafa am lu ko waral muy lan benn hormone boo xamante si nii suñu cerveau bi moo koy produire maanaam bu guddi jotee suñu cerveau bu sentiré ne suñu yaram wala suñu xel bu sentiré ne maanaam guddi jot na li muy def rek day maanaam substance boobu lay produire ci yaram bi substance boobu lu muy def substance boobu day tax ñu dem nelawi substance boobu mi ngi tudd mélatonine day tax ñu dem nelawi day tax ñu sentir sonn day tax duñu am énergie day tax ñuy óbbali day tax ñu gëmmeentu xam nga dem nelawi yaa ngi comprendre mélatonine boobu moom mooy tax nga dem nelaw suñu xel su guddi jotee ba lépp lëndëm xam nga li ma la wax bu identifié ne guddi jot na lépp lëndëm na rek li muy wax ne heure bi kat heure dem noppalu la heure bi dem récupérer la et cetera mais mélatonine boobu noonu tamit am na loo xamante si ni mooy tax yaram du ko produire yaram du sentir ne guddi jot na muy lan muy li ma waxoon lamp yi guddi léegi da ngay xool jamono ji léegi maanaam guddi day jot mais day mel na bëccëg a jot bu njëkk nit ñi 19 heures ñu dem tëddi ndax 19 heures bu naaj duggee rek nit ñi dem tëddi te dañ daan teel a yeewu moo tax dañ daan am récupération bu doy dañ daan am wér-gu-yaram extra mais nag boo xoolee jamono ji loolu lépp amatul maanaam mooy loolu te bu dul dara sax xam nga nit ñi dañuy nekk seen téléphone yi nekk ci seen tablette yi nekk ci télé yi ba yenn heures yi ñuy soog a dem tëddi maanaam dafa mel na rek récupération wala nelaw nit ñi ñoom joxuñu ko farata maanaam deuxième benn affaire lañ ko def nii rek xam nga waaw heure boo ko bëggee xam nga moo amul njëriñ boo nelawul amul problème non loolu dansé la ñàkk nelaw dansé la ñàkk nelaw am problème li ma lay jox exemple yow bu guddi jotee nga dem tëddi nelaw yu baax nelaw yu am qualité boo yeewoo suba gi da ngay gis sa yaram ni muy changé ni ngay amee énergie ni ngay kontaane ni ngay saware et cetera loolu lan moo ko waral da ngaa récupérer yaram dañ ko war a récupérer comme lépp yaram nekkul machine boo xam ne day dem rek te ñàkk nelaw boobu noonu nekkul rek ne day tax nga gaaw a sonn stressé mais bu yàggee noonu ay problème la mu indil ci sa wàllu wér-gu-yaram problème yooyu mooy lan yan problème la mu indil ci wàllu wér-gu-yaram bi si njëkk mën na laa jox cancer si ñàkk nelaw da lay jox cancer diabète problème cardiaque surtout boobu xam li ma la wax ba ci problème bopp ay problème bopp maanaam lu mel ne maanaam ay problème bopp xam li ma la wax di gaaw fàtte manque yi maanaam concentration dépression et cetera yooyu ñàkk nelaw daf la koy jox stress bu bëri ñàkk nelaw daf la koy jox graisse bu bëri si yaram ñàkk nelaw la surtout boo nekkee ci benn période boo xam ne da ngay perte graisse bu dee doo nelaw ni nga war a nelawee graisse googu day am benn résistance boo xam ne moom mooy tax yaram bi da koy téye yaram bi du ko bàyyi pour nga perte ko comprendre te tamit day tax da ngay lekk lu bëri te doo suur maanaam da ngay xiif lu bëri te doo suur xam nga doo nekk xam nga da ngay am problème doo am concentration xam nga tamit ñàkk nelaw maanaam li muy waral bëri ne mooy accident oto ñàkk nelaw ak accident ci liggéeyukaay maanaam laboral maanaam sa liggéeyukaay xam nga yooyu yëpp ñàkk nelaw da koy joxe kon nag mbokk yi la moo tax du ñu nelaw xam nga ba ci cholestérol et cetera yooyu yëpp ñàkk nelaw da résistance de insuline moom mooy diabète bi ma waxoon yooyu yëpp ñàkk nelaw da koy indi bu yàggee bu dee doo nelaw lu bëri mais yenn si saa maanaam benn fan ci semaine bi nelaw yu am wala daal loolu moom kii mais chronique bi lañ wax chronique bi moom mooy am problème voilà léegi fi nga xam ne fi laay ñëw moom mooy maanaam lan moo mën a yàq nelaw lan mooy tax
guddi bu jotee wala lan moo ko tax buñ ko defee rek yaram bi du comprendre yaram bi du mën a produire mélatonine boobu bañ mën a dem nelawi bi si njëkk moom mooy nekk ci téléphone yi ba yenn heure yi muy téléphone muy tablette lépp luy leer rek nga këpp ko ci sa kanam gi rek yaram bi day yaakaar ne ci bëccëg la ñu nekk ba léegi li muy def du produire mélatonine boobu nga xam ne moom mooy tax nga dem nelawi moom mooy def nga dem nelawi moo tax nañ koy moytu bu guddi jotee nañu teg lépp teg téléphone yi teg lépp dem nelawi boo xëyaatee nga nekkaat ci su nga xëyee ba léegi yaa ngi ci téléphone yi nekk ci loolu ne bu guddi jotee bàyyil yaram bi mu dem nelawi ndax yaram bi guddi lay profité réparer defaraat xam nga charge énergie extra xam nga li ma la wax te léegi nag bu guddi jotee nag bu dee nag doo ko noppal yooyu yëpp du ko mën a def loolu moo lay indil yenn problème ak extra xam nga li ma la wax voilà deuxième moom mooy café mais nag sans départ ki nga xam day naan café bu bëri moom loolu moom kooku moom café dootu ko defati dara xam nga mais ki nga xam ne ni tàmmul naan café moom bu mu di naan café à partir de 6 heures ndaxte mën na koo yàqal ay problème yaa ngi comprendre muy attaaya tamit lépp lu am café yi naa rek mën na laa yàqal ay problème nañ koy moytu te tamit stress bu bëri tamit day tax doo am récupération bu doy doo nelaw ndax stress bi nekk ci sa yaram bi xam li ma la ak lekk bu bëri balaa ngay tëddi maanaam lekk rek dem tëddi loolu mën na laa yàqal ay nelaw xam nga man ngay sentir biir yu metti ak yeneen yaa ngi comprendre mën na laa yàqal ay nelaw ak tamit di naajee reer di lekk bu bëri te tamit am na loo xam mën na laa dimbali bala ngaa tëdd nga dem sangu ji nga def sa yaram relax tuuti maanaam relaxé pour nga mën a am nelaw yu neex nelaw yu baax xam nga li nga xam ne moom laa wax te tamit xalaat yu bëri tamit day tax doo nelaw doo am récupération bu doy yaa ngi comprendre yooyu yëpp nag nañ ci bàyyi xel léegi lan mooy li nga xam ne moom lañ digle pour nga di ko nelaw maanaam nelaw dañ laa wax ne la soo mënee guddi gi soo mënee di nelaw 7 heures de temps à 8 heures de temps dee ko nelaw mais li ci ëpp solo nag nekkul quantité bi mooy qualité bi même 5 heures de temps boo ko nelawee mu am qualité sax moo gën ke quantité bi te tamit dañ lay wax ne la guddi bu dee doo nelaw ni nga war a nelawee bëccëg gi soo mënee wut benn sieste bu 30 minutes def ko dina la dimbali ci li nga manqué woon ci guddi gi te tamit bu dee da ngay liggéey ndaxte xam naa ne yaa ngi toog naan mais coach koo xamante ni day liggéey guddi nag di nelaw bëccëg kooku nu muy demee am na solution maanaam bu dee da ngay liggéey guddi bëccëg ngay nelaw sa néeg del fexe mu lëndëm wàcce rideau yi wàcc lépp mais nag guddi nag moom moo dàq récupéré guddi moom ndax guddi dara du yëngu lépp naan salaw mais bëccëg xam nga xale yi fii oto yi mais teewul boo defee noonu sa yaram mën naa comprendre ne ci guddi lañ ne léegi li muy def mooy produit mélatonine boobu nga mën a am récupération bu doy xam nga nañ ci bàyyi xel bu baax a baax tey récupéré tey nelaw yaa ngi comprendre booy na mbokk yi loolu moo nekk vidéo bi nga xamante tey moom laa indi woon di doon ci expliquer lan moo tax nit ñi duñu nelaw ak maanaam ñàkk nelaw problème yi mu la mën a indil bu la vidéo bi neexee xam nga bës abonné bu dee abonné woo nga abonné te nga bës like bi te nga partage ko pour yeneen nit mën see jot ma lay jox dig daje ci yeneen vidéo di la wax nekk si jàmm ciao